ami chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm fii ci biir Buzz SN TV ñu door ak yéen ci li nga xam ne rek moo gën a fës ci actualité people bi bokk ci lu motifu Rangou moom Rangou nag ñu daal di koy gis ci benn vidéo muy mar awra jigéen mu nekk nag mbir moo xamante ni jéggi na dayoo ñu ngi koy yaalee ci li nga xam ni rek moom mooy réseaux sociaux yi waaye nag moom nag ba mu génnee dafa daal di attaqué sévèrement ki nga xamante ni rek moom mooy Biggi yàq ko lu mel ni xeme moom Rangou nag daal di nay traité Biggi de tous les noms daal di koy xamal ni rek na ko bàyyi bu dul lool rek dina jug ci ay mbiram ndax dafa yàgg ut ay ayibam fii ci internet bi waaye mosu koo am ndaxte rek lu coow li di riir mosuñu gis awraam ñu jox ko Adamo wala ñu jox ko ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy waa kawteef moom Rangou nag nee na donte xale la dafay nekk ci ay bëggeem dafay nekk ci ay happiness am waaye nag maanaam li nga xam ne moom mooy awraam sénégalais yi mosuñu ko teg bët yàq na lu mel ni xamee ki nga xamante ni rek moom mooy Biggi bu ñu jógee ci Rangou dañuy ñëw ci ki nga xamante ni rek moom mooy Yado mi fi bàyyeeko niki démb ay témoignage yu am solo yoo xamante ni rek yaayam daal dina koy def sant gërëm ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo jàppale doomam ci feebaram boobule waaye nag moom Yado bu ñu sukkandikoo ci Fadel moom moo xamal sénégalais ni rek feebar bi daf ko daal di gagné maanaam daal ba ñuy ñëw di ko jàppale c'était trop tard moo tax nag ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom daal di koy xaaree àjjana yu gën a kawe yi waaye nag moom Pawlish Mbaye giseewul noonu daal dinay yàq lu mel ni xamee c'est soi-disant influenceurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci internet bi moom nag jàpp na ni Yado maanaam kersa moo tax mu daal di génn àdduna ndax dañ ko exposé ci internet bi bët bu ne di ko xool ku ne rek di ko wax am ñoo xamante ni dañuy profité ci feebaru jàmbur wala ci situation jàmbur pour rek di la utal ndimbal boo xamante ni nii maanaam luñ ci jugtee du leen rek lu dul buzz ñëpp ne rek ki nga xam ne rek moom mooy bébé Eva moom lay waxal ndaxte rek donte nee na lu baax la ñuy def waaye nag nañ koy defee moom àndu ci benn yoon moom Pawlish Mbaye ay kàddoom la ndaxte rek dañuy profité ci feebaru jàmbur di ci utaale li nga xamante ni rek moom mooy buzz. ñëw ci ki nga xamante ni rek moom mooy Pendo moom Pendo gisee nag nekk koo xam ni kenn dootu ko présenté Sénégal moom Pendo nag daal dinay ñëw ci li nga xamante ni rek moom mooy woyu mbëggeelam bi ginnaaw bi ko Pape Cheikh Diallo invité fu nga xamante ni rek moom mooy ca TFM ca Midi Plus moom nag Pendo daal dinay xamal sénégalais yi ni rek woy boobu nga xamante ni woy na ko lu mu dund la moom ci àddunaam ndaxte rek moom dafa nekkoon en relation boo xamante ni rek mbëggeel daf ko cee daloon lool moom Pendo ba tey mooy wax nee na nag tëdd na ba guddi vers 3 heures du matin ñu daal di ko yenn yóbbu ko fi nga xamante ni rek moom mooy Sami ndax rek dafa feebaroon feebar boo xamante ni rek dara yóbbeewu ko rek lu dul mbëggeel maanaam daal buggul woon mu jeex kooku daal di koy jeexal mooy ki nga xamante ni moom la nekkaloon nee na bañ ko yóbboo ci hôpital ba bañ ko daal di seetee médecin yi dañ ko ne lan moo la dal da nga feebar mu ne leen carrément dara daluma mbëggeel moom moo ma jàpp moom Pendo daal ñëwaat na ci woyam boobu nga xamante ni rek daf ko woyu mbëggeel ne rek lépp li nga xamante ni woy na ko fa rek daf koo dal te lu bëree bëri yoo xamante ni rek évoqué wu ko ci woy boobu rek dund na ko ci li nga xam ne moom mooy mbëggeel. ñu ñëw aussi ci animatrice bi di Mado Diaw nekk esthéticienne de formation moom Mado nag gis nañ ko foofu nga xamante ni rek moom mooy ca TFM mu fay amal liggéey bu am solo gis nañ nag mu daal di def ay photo daal di koy partager ak ay followers am moom Mado nag ñu daal di koy gis mu daal di def robe bu jaune daal di nekk ci oto muy nag ay photo yoo xamante ni moom ngeen di gis muy défilé ci écran bi nii maanaam daal commentaire yi jamono ji comme tukku sa bën ba saañ ba réer ci ki nga xamante ni rek moom mooy Mado am sax ñu naan Mado nag dafa daal di rajeunir ci diggante bi delluwaat nekk li nga xamante ni rek moom mooy xale. ñu ñëw ci kawteef bi nga xamante ni rek mi ngi amee fële ca Médina benn femme bi wuyoo ci turu Mariem Fall nekkoon nag deuxième femme monsieur Diaw nekk restauratrice depuis nag 8 ans la marié ki nga xamante ni rek moom mooy monsieur Diaw waaye nag nee na aawam ci boppam moo ko mayul jàmm moo ko mayul salaam durant 8 ans yi nga xamante ni rek mu ngi sëy ak jëkkëram mayu ko jàmm may ko salaam xuloo xeex guddi waaye nag cette fois ci nag mbir mi dafa daal di jéggi dayoo ndax nee na dañ koo jàpp moom ak doomam
daal di koy bumax ba tànk bi daal di lemu daal di damm ba hôpital la mujjee. moom Marème Fall nag jamono ji nag nee na dafa sonn lool ndaxte rek ki nga xamante ni moom mooy wujjam di aawa bi rek daf koy dik li nga xamante ni rek moom mooy rey moom nag nee na dem na ba ñemeetul ki nga xam ne rek moom mooy wujjam moo tax nag daal di nay dem ci yoon daal di ko fay porter plainte pour rek yoon daal di leen àtte génn na nag à travers Dakar ba daal di dénoncer def alerte ndax nee na rek jamono ji nag bakkanam mu ngi ci xottu gerte ndaxte rek nee na femme bi mënu koo supporter 8 ans de mariage yi nga xamante ni rek am na ko ak jëkkëram dem na ba da ko doon jiñ sa ne ko doom yi nga jur monsieur Diaw jurul leen maanaam daal lépp loo xamante ni rek lu ñaaw la rek moom aawam daal di na ko koy yàq moom Marème Fall nag jamono ji nee na rek moom da doon jaay léegi mu ngi nii toog mënatul ndaxte rek aaw bi ci boppam ak ay doomam ñoom ñoo ko daal di songu daal di koy daaneel ba rek tànk bi daal di lemu jamono ji day soox maanaam daal mën nañ ne handicap la mu nekk nag mbir moo xamante ni jéggi na dayoo mi ngi amee fële nga xamante ni rek moom mooy Médina. ñu ñëw aussi ci ki nga xamante ni rek moom mooy Racky Aïdara daal di nay quitté série bi di Cœur brisé dernière séquence am bi nag jooyloo ñu bari moom nag nee na li nga xamante ni rek moom mooy séquence bi mu mujjee tourné nit ñi rek dañoo gis kat yi boo xamante ni dafa daal di quitté Arona waaye nag moom gisul loolu Racky Aïdara boo xamante ni rek dafa fas yéene jël un nouveau départ de sa vie moom Racky Aïdara ba tey nag moom mooy wax nee na rek jamono ji dafay entamer nouveau chapitre de sa vie ba tax na rek mu ngi remercier bu baax a baax durant parcours bi nga xamante ni rek am na ko ci boobule série mu mel ni rek moom Racky Aïdara daal dafa fas yéene judduwaat maanaam nekk beneen Racky Aïdara jël dundam en main en tout cas daal jamono ji daal internet bi mi ngi toj ci li nga xamante ni rek moom mooy dernière séquence am bi mu joué ci Cœur brisé. tëjee ak ki nga xamante ni rek moom mooy Ameth Ndoye moom Major Kandji nag daf ko daal di chargé fële ca Seneweb ginnaaw biñ ko laajee xalaatam ci mbir moomule moom nag Major Kandji lu mu xamal sénégalais du leen rek lu dul Ameth Ndoye ak policier boobu di Abdoulaye Sow ñu nar leen jugé waat le 7 novembre ginnaaw rek avocat wu Ameth Ndoye bu ñu demandé à ce que rek ñu annulé boobule procédure ndax lañoo salfaañe ay droit wam moom Major Kandji nag dafa daal di enforcer Ameth Ndoye nee na Ameth Ndoye amul li nga xam ni rek moom mooy permis de conduire ndax su ko amoon rek dañ koy bàyyi mu ñibbi këram buñ ko fa téye rek parce que rek amul permis de conduire et que rek kaawam jamono ji critiqué na loolu kanta ki nga xamante ni rek moom mooy policier bi di Abdoulaye Sow te ñu daal di koy accusé de complicité pour lui avoir délivré une fausse attestation moom nag boo moytuwul dinañ ko daal di radier ca police ba. Amis chers fidèles internautes fii la ñuy yem ak yéen ba suba ci yeneen i actualité people d'ici là portez-vous bien restez à suivre nos programmes sur Buzz SN TV.